ndeke yoo coow li mooy France ci boppam mooy jébbal ay ngànnaay Sénégal ngir nag mu daal di jël manifestant yi ma ne la di duma ak di caxat-caxatee waaye tam di def lu ñaaw ci mu tribune yéene kaay xamal ma ko naan man loo ci manti dee git France moom su bëggalee jàmm Sénégal dina ma jaaxal wala it juboo gi mu juboo ak sunu sàll daal moo neex ba mbaa juboo gi jéggi dayoo yéene kaay bi dee média bi xëy sampub laaj naan mbaa du nag ay arme yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci jamono fitna di guerre gisuñu ko nag ci suñum réew di Sénégal laaj la samp de ne lii may wax nag dub laaj dëgg la ñetti façon grenade lacrymogène daal dinañ leen di gis ci réew mi ñeent ñoo xam ne ñooy sànni grenade yi wasaare ko jébbal ko manifestant yi ñu koy noyyi bien bon bokk na ci woto yi nga xam ne moom la takk der yi di jëfandikoo benn blindé boo xam ne lu mu yées am na ca génn goo xam ne France la jóge ci blindé yi turbine naan maan te yemul sax ci manifester ki nga xam ne nag mooy gën a jox ngànnaay ñi nga xam ne mooy sunu takk der yi ab société su tuut la soo xam ne ma nga nekk nag ca sart te matériel yooyu ngir Sénégal mën koo jëfandikoo waaye tam ngànnaay yi France ci boppam dafa xaatim ndax su xaatimul ngànnaay yi mën ta jóge cim réewam loolooy jox naa dogal ñu jaay Sénégal te buñ jaayee ba noppi jëfandikoo leen si kaw kun koy jëfandikoo xanaa askan wi nga xam ne dañuy manifester di génn di naqaru la nga xam ne moo fees dell seenu dënn turbine naan maan ba tey kii di Alsatex manifestant français yi ñoo ko gën a xam aka ñoo ko xam wala ndax saa bu ñuy manifester lay jooyloo seeni gët foofee la jógee ak groupe la boo xam ne nii ma nga futtikoo ci Étienne Lacroix turbine naan maan moom moo gën a mën a defar grenade lacrymogène ca France te moom mii day jaay ngànnaay Sénégal moo tax yéeni kaay bi nag daal di ñëw ci manifester yi nga xam ne am na Sénégal diggante 2021 ak 2022 daal di ne saraax France ci biir coow li xamal ñu nag nan la France def ba jébbal Sénégal ngànnaay nga xam ne moo aw manifestant yi ba maar day taali sànni leen ay lacrymogène ba maar day taali critique yéen kaay naan maar day taali gi amagul ci réew mi wala président Macky Sall bés bu paree ak ñun ngeen xam ne jekkale nañu wala yéen kaay bi naan maan Sall day fi mu ne teg na tànkam ci lenn rek lenn moom moo di nag tasaare assemblée nationale moom Sall day ci wasaare ko la jëm laas daal na déet ma fas leen a jox feem yi nga xam ne moo war tax Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade ñu teggi tuuma yeen teg ci ñoom ñu bokkaat ci élection critique yéen kaay naan kon bu yóbboo assemblée gaaw ko def de ndax nag weeru décembre man la Sall day tas assemblée nationale tasar bëgg nag élection présidentielle ak législative ñu amalandoo ko ci réew mi kuy député ci assemblée nationale nii moom jàppal ni sa mandat bi léegi nga ñàkk ko fayallaahu yéene kaay bi naan man président Macky Sall koy tas kay waxtu wow biir parti moom président Macky Sall ak coalition ma ngay tas tasar ndax nag ki nga xam ne moo jiite seen association maire bi maire ya demoon keroog ci président Macky Sall mere nañ ko ba futtu yéene kaay bi naan man moom Omar Ba dajale lu toll ci juróomi téeméer ak fukk ak ñaar ci ay maire ne leen kaay leen ñu dem weñ la xool Sall mu doon candidat ci réew mi soxna ya ku ca mel ni Victorine Ndeye Thérèse Faye yaay Fatou Diagne Ami Ndiaye ñibbi ak Aïssatou Ndiaye ma ne la daal di rong ndoñi ànd ak seeni góor Omar Youm Abdoulaye Wilane ak Mame Boye Diao ñu jëndoo président Macky Sall wax ba géex nan ko nag Sall la ñu bëgg ci yow mooy nga jël mandat bi téyewaat ko sa loxo def 3e mandat ci mim réew ak lu mën a am Sall boo ñu bàyyee fu nu jëm ñun sa njaboot ndeke yoo moom président Macky Sall ma ngi leen di déglu de waaye jël na dogalam ne du doon candidat ci réew mi lii nag yéene kaay bi ne ma def na leen gàcce goo xam ne maar day taali ñu sippi ko nag Omar Ba waaye it sippi ko président Macky Sall naan ko nag ba nga xamee ni yow Sall jël nga sab dogal waroo woon fexe ñu ñëw ci palais bi ndax nag teg nga ñu gàcce ci kanamu Sénégal war fu ko di naan ak lu mën a am moom président Macky Sall day bu paree ci ay gii la muy dund dana neex ci réew mi wala le quotidien naan kon ci mim réew la koy dundee ndax nee na gàddaayu demul fii lay toog président bu fallu bu nangoo mu conseillé ko le point yéen a kaay naan man en tout cas que j'aime ña ngay rafetlu bu baax a baax dogalu président Macky Sall bi waaye tam di sàkku ci coalition bi wala it parti bi ngalawaay bu xiiroo ak ŋaayoo jub nañu boole doole yi 24 heures yéen a kaay naan kon président Macky Sall bàyyi na du def ñetteel bi mandat waxtu wi nag moom moo di taxawaayu parti yi nga xam ne nee nañu sarax ci géem bi nag bëgg yor réew mi APR PDS parti socialiste réew mi taxaw Pastef ak AFP yéen a kaay bi naan man fi mu ne day bari na ci leader yoo xam ne waxatuñu ndax coowal kaso nga xam ne jabaajoole na ci réew mi laaj ba samp moom mooy ndax APR ak Benno Bokk Yaakaar ñooy doon candidat Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall moom tënku ci assemblée nationale Idrissa Seck nag nekk ci diggante kurpañu président Macky Sall mu fule ko ak askan wi nga xam ne fi mu ne mere nañ ko te boo moytul duñ ko woteel ab xob laa ne la ab xob boo moytul idi du ko am ci askan wi waxtu woo parti socialiste ak AFP
gi bokkaat Pastef moom nar a tàbbi géej fa yàllaaxu libération yéene kaay naan maan en tout cas numéro 2 bi ma nga nar a jëm nag ci ubbi information judiciaire donte baalu na day Birame Souleye Diop boometul ñu tàbbal ko kaso te Birame kat ba mu waxee la mu wax dafa taxaw ne Sall maa juum jéggal ma tribune yéene kaay naan kon Ousmane Sonko yi dema ngay wax ca bitim réew ca nasaraan sa naan leen président Macky Sall bu fexee mani la ba man Ousmane Sonko bokkuma ci élection présidentielle ci réewum Sénégal dana metti wala soit élection du am wala it réew mi élection bu fiy am dana am ci pëccëxoo goo xam ni maar day taali fit nag xeex gu metti dina am ci réew mi na ma ba réew mi ko dajee naan en tout cas Ousmane Sonko na mu daan waxee mu ànd ak fit na daal wàññi na dose bi te dàqul sax nag janoog président Macky Sall wax ak moom Ousmane Sonko ubbi na ci loolu ab porox ndollu lee fa yéen a kaay naan maan waxtu woowu Sénégal day ma ngay ragaju ak di génneel feem investisseurs yi nga xam ne ña ngi ca bitim réew ngir ñu ñëw soob seen loxo ci réewum Sénégal tribune yéen a kaay naan kon ma nga amee ci forum boo xam ni investir ci réewum Sénégal lañ ko duppee président Macky Sall naan jàmm dal kaaraange ak état de droit day moo mën a tax ma ne la réew moo mënti dégg ci àdduna wërngal këpp ñoŋ daal di fay am tribune sport naan maan Sadio Mané nga jëm Al Ahli l'observateur naan maan ca Thiès corom moo ko trahir de muti beneen jëkkër farwa amul lu muy def lu dul jël photo yoo xam ne xale bu jigéen ba daf ca def dung daal di jël photo yi nag daal di koy wasaare ci internet wi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm